bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di ziyaar waa daara ji yëpp di leen ndokkeel bu baax itam ci kori gi nga xam ne moom lañ ne ni di leen jéggulu itam ci laaj yi nga xam ne xëy na bari na lool te ma gëj cee dikk di leen ko jégglu bu baax waaye di fas yéene itam ne moom dootu dog insha allahu taala maa ngi leen di ziyaar bu baax di am mbégte fu ma toll di def ab soññ itam seen liggéey boobu ma di ko def ab soññ bu wér a wér waxtu ne maa ngi yëg ak soññ goo xam ne ci yéen laa ko yëgee jërë ngeen jëf laaj bi nga xam ne moo jiitu daa mel ne ci yiñ ma joxoon mooy kii laaj ne tafsirul quran dafa gis ñenn ñi di wax ne sëñ bi da ko aaye ñenn ñi di ko saxal muy laaj ba xam lan lañ ci wax nun waaw man de li ma ci mën a wax mooy ñaar am na waaye bokkuñu maanaam waris naa teqale ñaar mooy jàng xam-xamub tafsir ak jëmmi tafsir ci boom toog ci jàkka di yor sa kaamil di tafsir ñaar yooyu bokkuñu léegi nag jëmmi jàng xam-xam bi moom loolu moom yokkoon ma ne kenn werante na ci moom ndax sëriñ bi dafa wax da ko boole ci xam-xam yi nga xam ne moom des ko war a jiital sax moom fi ne ca masalikul jinaan ba mu waxee ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qur'aani la ca teg thumma alxadiisu qaalahu daymaani mooy booy jàng njëkk la jàng xam-xamu tawxiid mel na ne sëñ mag bi ñu bari bu leen daa jàng lool te bindal leen téere ya ñuy jàng tawxiid la ci jiital maa ngi fàttaliku si Abdul Xudus dégg naa man mii dégg naa ko wax na ko sax ci kaset yi wax ne bañ leen yebalee ci sëñ ba bañ leen jébbalee sëriñ ba sëñ bi moo leen bindal ay tuuri téere yoo yebal leen ci sëñ Mat Lamin Gay sëñ Mat Lamin Gay mu baax ma waaye sëñ Abdul Xudus daana wax ne Mawaahibul Qudus lañ fa njëkk a jàng waaw maanaam tawxiid lañ njëkk la leen sëñ bi wax ngeen ñu njëkke ko yaakaar naa noonu la ko daa waxee moo tax jëmmi tawxiid moom ci wàllu jàng sëñ bi daa mel dara wax ne moom lañu njëkk a jàng teg ca nag tafsir nag la ca teg tafsiru lil quraani wa baadahu tafsiru lil quraani kon jàng xam-xamu tafsir mu amul sëkk sëñ bi wax na ne wa afdalu dikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi wa ayatun waxidatun tudubbirat fiha tafuuqu xatmatan minhu xalaat maanaam benn aaya boo xam ne danga ko settantal sa xel teew nga bàyyi xel maanaa yi te loolu itam xam-xamu tafsir rek moo la ci mën a dimbale gis nañ moom ci moom mu bind tafsirul Jalaalayni boo xam ne da ko bind ci loxoom beneen xaaj ba sëñ Mbàkke Buso bind ko gis nañ itam ku mel ne sëñ Mat Dem doonoon ci mag ñi àndoon ak moom bind na tafsir boo xam ne ci wolof la ko tekki sax mu tudde ko mawridu zamaan fi tafsiri al quran sëriñ bi ci boppam itam tafsir na yennati aaya ndax gis nañ ci majmuwa bii si ab laat mool rek buñ ca demee wala majmuwa bu mag bi yaakaar naa waaye majmuwa bii si ab laat mool rek mi ngi ci boo demee da nga fekk ay yuñ ci tafsir ci misaal rek mën naa joxe misaal lu mel ne ay fa man ittaqee wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna sëñ bi dafa xam ne fa man ittaqee mooy koo xam ni dafa wattandiku ak kéefër wattandiku ak caay-caay wattandiku bokkaale yàlla wattandiku lu xaraam wattandiku lu ñu sib wattandiku ay caaxaan wax ay caaxaan ak jëfi caaxaan wa aslaha mooy mu defar nag imaanam ak islaam ak ixsaanam ak li war ak li ñu sopp ak li nga xam ne dafa dagan tey dimbale ci lu baax loolee boo ko defaree ñaar yooyu bu àndee nga moytu lële defar lii ba mu jag
loolu falaa xawfun alayhim maanaam yow amul leen luñ lay tiital ci àdduna wala hum yaxzanuuna mooy amul leen nit looy jàq wala looy ragal ëllëg yawmal xiyaam noonu la ko sëñ bi waxee ca majmuha ba lu mel ne aaya bi yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wala tuti'il kaafiriina wal munaafiqiina inna allaha kaana aliman hakiman moom da caa wax lu yaatu moom mi nga kon jëmmi tafsir xam-xam bi moom sëñ bi digle nañ njàng ko léegi nag dafa am lu xewoon ci réew mi te ba fi ne nii sax mi ngi xew te mooy toog ci sa jàkka yor sa kaamil di tafsir loolu yi nag moom am na ay dansé yu ci ne ndax bu fekkee ku ko man la xam nga tafsir moom ngir nit ki war a mën a tafsir loolu moom maanaam dafa am ay sart yoo xam ne bu lajee ci kii tafsir loolu jëpp mën a des na ko aaye waaye nag bu fekkee sart yi dajewu ci foofee loolu moo maanaam te loolu xëy na maanaam jëmmi tafsir rek dafa rëy rëyaay boo xam ni te màggaay boo xam ni te diisaay boo xam ni ku ragal yàlla fi ne da koy moytu boo demee ci njëlbéenug tafsiru ibnu kathir net li na fa ay ahadis yu bare bari wax ne nag xadis yu mel noonu moo tax saxaaba yu mag ñi rek saxaaba yi ak nit ñu baax ñi daa moytu tafsir sayduna abu bakr as-siddiq radiyallahu anhu mas nañ ko laaj ab aaya wa fakihatan wa abba mu ne ayu ardin tuqilluni wa ayu samain tudilluni ida qultu fi kitaabillahi ma la alam mu ne jan suuf moo may war a gàddu ban asamaan moo may war a tiimati bu fekkee ne wax naa loo xam ne xawma ko waaw kon nga xam ne loolu moom booba da caa taxawlu loolu nett nañ lu ni mel ci Seydina Omar nga xam ne ci mimbar bi la taxaw wax ko moom it dafa jàng ba àgg ci aaya boobu faakihatan wa abban daal ne faakiha moom xam nañ ko waaye ëbb moom tàmbali diital ba mu yàgg nag mu ne waaw lii lépp Omar yow lii ngay def loo xamut maanaam gën a xamoo ko rek génn ci noonu la ko waxee ci ay riwaayat yu bari bari moo ci rot xaddis yooyu ñëw na ci sixaax yi lu mel ne ibnu abi shaybata nettali na ko ak ku mel ne alxaakim ci mustadrak wax ne saxiixoon ala sarti sheykhayni walam yuxrijaahu ibnu saad itam am na dum ci nettali ak buxaari itam ci yenn riwaayaat yi mi ngoog kon loolu ba ci sax ñeneen ñi bari na daal yuñ ci nettali ci ñoo xam ne mag ñi ak kilifa yu baax yooyu dañuy moytu jëmmi tafsir ibnu kathir noonu ma ko waxee nettali na fa lu bare bari waaw Seydina Abdullah ibn Abbas am na ñuy nettalee ci moom ne benn waay dafa mas a ñëw laaj ko aaya yawmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin ak yawmin kaana miqdaaruhu xamsiina alfa sanatin mu ne ko daal loolu ñaari bis la yoo xam ni noonu la leen yàlla tudde ndax nangu caa teg dara mel ne itam xar kanam ba soppi ko ñoo xam ne kii liñ ko laaj neexu ko waaw loolu it nettali nañ ko ci ñeneen ak ñeneen ku mel ne Jundub ibn Abdillah mas nañ ko laaj ab aaya mu wax ki ko laaj ne ko yow de li ma lay ñaan fi ne mooy nga jug bàyyi ma maanaam nga génn daal jataay bi loolu rek laa lay ñaan bu fekkee ab jullit nga Imam Malik itam am na nettali buñ koy nettali boo xam dafa jële ci Yaxya ibnu Saïd mu jële ci Saïd ibnu al-Musayyib mu wax ne Saïd ibnu al-Musayyib buñ ko mësa laaj tafsir benn aaya day wax ne nun kat alxuraan moom liñ ci xam bëriwut am na beneen riwaaya boo xam ne Layth ibnu Sa'd moo ko jële ci Yaxya ibnu Saïd mu jële ci Saïd ibnu al-Musayyib mu wax ne maanaam alxuraan lam ca nangoo wax mooy la nga xam ne leer na ko lool nga xam ne lii moom nii la ko saxaaba yi daa tekkee mu loolu rek la ci nangoo wax waaw mi ngoog loolu moom bari na kon ca mag ña nuñ daa moytoo
wax ci alxuraan ndax boo ci wax yaa ngi mel ne man da nga saxal daal ne lii la yàlla wax waaw da nga saxal ne lii la yàlla wax mi ngoog moo tax nag maanaam ku mel ne sax bi dara giñ ci yàlla sax ne moom dara giñ ci yàlla ne aaya bu ci ne laaj naa ko ba xam maanaama waaye nag ñett liwaat gi loolu da ngay wax ne lii la yàlla wax te wax ne lii la yàlla wax bu dëpp wut ak la yàlla wax loolu xam nga kon loolu li ma ci bëgg a xam mooy bari na daal mag ñi ak ci kilifa yu baax yi nuñ ko daa moytoo mooy wax ci loo xam ni xamuñu ko ci alxuraan moo tax nag alxuraan dafa am ay sart ci nga mën a tafsir ko sart yooye nag su dajee ci yow moom mën ngaa tafsir waaw su fekkee dajewut ci yow doo mën a tafsir ñi tafsir it ñaari xaaj lañ am na lu ñuy wax tafsir ñaari manhaj moo am ci tafsir am na lu ñuy wax tafsir bil athari wala bil ma'thuri ak tafsir bil ra'yi tafsir bil athar mooy koo xam ni aaya bi day xool li ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax rek mu nettali ko wala mu xool li ci saxaaba yi wax wala taabi'un yi jële ci yonente ba ñu mu nettali ko nga xam du ci yokk dara xanaa léeg-léeg baat bi li muy tekki ci luga li muy tekki mu tekki ko rek am ñoo xam ne dañuy tuddee tafsir bi ra'yi moom it du jubluñ ci ne dañuy wax ci xalaat waaye ñoom jëmmi baat yi tegtal li muy tekki loolu yi lañuy xool lañ ca mën a ballaloo fekk na nag ñu xereñe làkk wi xam amee mboolem qawaid yi nga xam ne mooy tax ñu mën a xam li baat bi tegtale yooyu nag ci lañu sukkandiku ba ballaloo ci ay kii teewul nag dañ tegtaloo itam ci xadis ak yeneen ay alquran man jëmmi alquran ci moom dañ koy tafsiré mooy yeneen ay yi nga xam ne ñoo wax ci mbir mi lañ ca wax lépp nga dajale ko ak li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li saxaaba yi dooga nag seet tegtal li baat yi tegtale itam ñu dolli kooku mi nga wok ñoom ñëpp nag ñaari manhaj yooyu ñi ci ànd ñëpp nga xam ne bu ci ne am na ñu ci tafsiru Razi moom tafsir bi ra'yi lañuy wax ne ci la gën a jëm waaye bu dee tafsir lu mel Ibnu Kathir moom tafsir bil ma'thur waaye ñoom ñëpp maase nañ ci am na gën jaa néew ñeenti sart am na sart yu bari waaye am na ñeent yoo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne ñoom ñëpp moom lañuy jëfandikoo ci tafsir la ci jiitu mooy aaya bi li ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax te muy xadis bu wér jaare ci xadis yu wér loolee faw duñ ko jéggi di indi meneen maxna wala maxnaa ma day dëppook xadis bi boole ci kon waaw maanaam suñu borom da wax rasul lay ne ko wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim ginnaaw yàlla nag suñu borom tabaraka wa taala yonente bi la teg ci sunu kanam ngir mu ni leeralal waxam ji kon lam ca wax loolu la ñuy jiital ci lépp loolu mooy saatu bu njëkk bi saatu bu ñaareel bi mooy saxaaba yi ñoom it seeni wax moom it duñ juyoog moom ci aaya bi ci li aaya bi tekki ndax dañuy jàpp ne xëy na ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek lañ ko dégg ndax ñoom jàpp ñu ne diñ jàpp ne lañ wax ci seen xalaat lañ ko tekk ñetteel bi nag mooy jëmmi làkk wi ci boppam li muy tegtale ñu bañ koo jéggi maanaam bu la wone lii moom mboolem maajim yeeg ulamaaw luxa yëpp wax nañ ne lii lay tekki yow nga bëgg koo tekki beneen baat bu bokkut ak loolu ñoom it duñ ko nangu maanaam faaw li ngay tekkee aaya bi day dëppoog li muy tekki ci làkku arab waaw mi ngoog boo tax nit ki déggul arab dëgg dégg kooku wërta mën a tekki jëmmi alxuraan wala benn aaya ci alxuraan te loolu moo bari nag ñoo xam ne daanaka moom jëmmi jumla bu jub rek daanaka sama classe gi jumla bu jub rek mënoo koo wax wala mënoo wax daanaka ñetti minutes yoo yàqul ba noppi nag bëgg a tafsir alxuraan karim imaamul Bayhaqi nattali na ci Shu'abul Iman jële ci Seydina al imam Malik ibnu Anas mu wax ne
bépp waay boo xam ne day tafsir te xamul làkku arab yi bu wër a wër kooku moom bu ma ko gisee ci dëkk bii dinaa ko jàpp teg ko daan yu rëy rëy loolu la Imam Malik daan wax kon jekku làkk bi daa mënta ñàkk moom am na beneen sartu ñeenteel mooy li nga xam ne moom la baat bi tegtale itam nga bañ ko jéggi loolu da aaje ay qawaid yoo xam ne faaw nga xam ko te mooy al mafhum al fahwa al mafhum wal fahwa ak dalalatul aam wal xaas wal mutlaq wal muqayyad ak yu demee noonu kon yooyu ak yeneen yi ci borom xam wax kum daje ci yow xëy na di nga mën a leeral ci alxuraan ci wàllu tafsir loolu nag daje ci jëm moom yombut wax dëgg yàlla ak ulumul quraan yeeg lim aajeeg yëpp loolu daal daje yombut loolu xëy na mooy li nga xam ne moom la sëñ bi doon moytuloo teewul nag am na ay kilifa yu ñu xam seen xam-xam yum ko aaye loolu it xëy na leneen la loo xam ne sëñ bee ko xam loolu mën na am waaye nag ci murid gi moom yor sab kaamil toog nii rek di tafsir loolu moom du loo xam ni luñ ci miin la moom loolu nag jotul rek dara jëmmi jàng xam-xam bi jotul dara itam di wax ba mu yàgg nga am aaye boo xam ni daa dëppoog li ngay wax wala nga bëgg caa tegtalu indi ko loolu moom yooyu jotuwuñ dara waaw wallahu taala alam